أنا رديت وعني رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لغيري جود الشيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لغير جود العين يسوقه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هادنا قاده الإنعام عدد بياني ما لو أنبيام بدت لي اليوم برب الخيب أعازني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنهوي متعب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير رد لي الله الذي قد فات من الخيول ومثالي فاتا رد لي الله الذي قد فات من الخيار ومثالي فاتا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. di la siyaare bu baax kuréel gi mooy kuréelu Majmahun Norayni bi taxawal bisu xasaay bi ci Touba Thiès ñu amoon ci ndigal ci Serigne Saliou ci atum 2001 jaaree ko nag ci jàmbaaram ja sa wëllëre wa sa Serigne Saliou Touré mu gunge woon ñu ci lool ànd ci ak ñun lool fital ñu ci lool ba liggéey bi fii mu yegg tey muy ñaar fukki at ak ñeent ci ren ñu war koo taxawal moo ko fa yeggale moom Serigne Saliou Touré ñu seedeel la taxawaayam waaye taawam bii di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré bi Serigne bi làqoo ak léegi mboolem lu Serigne Saliou Touré taxaw na ko ci sunu ginnaaw ànd ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp ànd ak maanaam waa Majmahun Norayni yëpp ci liggéey bi ba fii mu yegg fa kuréel gii nag seen yitte Mbàkke du dara du dul sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa te teg la ci bët ndax xam nañ ni sa yitte jëpp mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa ci xasida yi ñu dajaloo di fanweeri daayira ak ñett nekk Cees di sowe ci ëttub soxna Bintu Mbàkke moom Serigne Modou Moustapha di fa def bisu xasida bi waaye mboolem waa Cees takkatoo nañu doon wenn say di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi te fas yéene di la ci roy rek Mbàkke ndax ñëpp xam nañ ni sa yitte jëpp ci xasida yi la ñu topp ci sa ginnaaw sàkku sa ngërëm te sàkku sa ngërëm mooy sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa ñu ñaanal la sunu borom bàyyi la fi ngir tiitalu ci maanaam taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp nga tiitalu jullit yëpp nga tiitalu waa àddina yëpp nga yàlla na nga fi yàgg Mbàkke lool te wér yàlla na nga fi yàgg lool te wér ñu sant la bu baax gërëm la ñaanal la yàlla sunu borom bàyyi la fi nga yàgg fi bay say naal yi nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa sunu borom defal la ko ñun sunu xol dafa sedd sunu yaakaar dolliku sunu fit itam yokku bi nga toogee toogaay bii te taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp takkatuwaat nañ yeesalaat nañ seen laxasaay maanaam amaat nañ fit seen diggante si Sëñ Tuubaa yàlla na yàgg lool Mbàkke ñu sant nag kuréel yii nga xamante ni ñoom la ñu àndal biig ba léegi ñu nekk fi di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa di jàng xasida yi di ko jàng-jàngin wu sell muy fanweeri daayira ak ñett yi ci aju yëpp ñaan sunu borom leen fi jàng yëpp sàkkuwuñ ci dara dudul sa jëmm ji yàgg fi ñu ngi lay sant bu baax dañ laa ñeewante ba sañu ñu laa téye ci ab jataay lu yàgg waaye sunu xol yi li ci nekk Mbàkke yàlla na nga fi yàgg jërëjëf Mbàkke
Mbacke Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré dafa bëggoon yëkkati ay kàddu waaye mu wax ne lott na lool yëkkati ay kàddu ci sa kanam mu ne kàddu yi nga xam ne moom la jëru jëroon yëkkati léegi mu ne doy na sëkk ndax dalay seereel ne rek mbooloo mii di daayira mathmahou norayni Thiès ay jàmbaar lañ ay murit saadix lañ ñu bëgg sëñ Touba lañ ndax nee na seen ànd wi diirub li fi Serigne Saliou Touré nekk sa jëwriñ ja noonee lañ ci ànde woon Serigne Saliou Touré it moo leen jëloon womat leen ba ci kanamu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke muutal leen tur wi di mathmahou norayni diir boobu ba léegi nag ñu ànd ko ak moom waaye bi Serigne Saliou jógee ba léegi moom it dañoo jël lépp ànd ak moom jiital Serigne Cheikh mii ñu topp ci gannaawam ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bi moom daal lool rek la lay seereel mi ngi sàkku Mbacke nga ñaanal mbooloo mii suñu borom dolli leen kattan may leen ak wér bañ gën a mën a sax ci liggéey Serigne Touba kàddu yooyu la waxoon ne naa ko yëkkati bismillah. yóbbul sëñ bi waaye nee na moom da ci kaw suuf lu ko gënal xasaay xaw ma ko fekk booba gi bind naa ko ba mu noppi ñu ne ma dañ koy jël mool ko indil la ko moom la ñuy def nii fi ne nii dañ ko waaw man maa ko bindoon nii waaw ñoom ñu ne dañ koy mool nag indil la ko fekk booba itam am na yu ma ci doon seetlu ci li ñuy wax lu soobu maa la yel sam boo xam ne xam naa dafay nëbb ci biir waaw ma bind ko nag ci couleur yi nii gisoo waaw kay waaw def ko ay xàmmikaay couleur gisoo fi ne daa yi lii benn lu soom la haa yi moom itam ni mu ko def nii daa yi kaa yi lu ci ne lu soom bu ne ñu wutal ko kii boo xam ne loolu mu ne waraadali lu soom maa laa yel samu ñu bëgg nag muy feeñ ci mbind yu baax fekk ma bindoon ko nag ba mu noppi ñu ne ko ñoom dañ koy mool ma defee mu doon loo xam ne xaj na dana dem ba li ñuy moolati di ko defee nii ndax lu soom bi moom dafa mel ne sëñ bi daf koy tudd lu bare bari ci biir mbind yi waaye ba lii lu soom maa laa yel samu waaye bii moom dafa làq lool daanaka mosuma ko gis sax ci mbind yi yeneen téere yi ko jiitu boo xam ne noppi na waaw defar nañ ko ba noppi danañ ko yàttal insha allah dañ ci bëgg def ab lim insha allah waaw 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 sëriñ bi insha allah bisu xasaayit bi itam ndeysaan xaar bisu xasaayit bi itam jàpp nañ ko ñeenti fan ci weeru janvier fekkoon nañ la Kaolack nga yeesal ndigal li ñoo ngi sàkkuwaat nga yeesal ko ndigal li ñaanal ñu ci suñu borom defal ñu ci tawféex ngir ngërëmal sëñ bi liñ ci bëgg suñu borom defal ñu ko ci 4 janvier lañ ko jàpp. mu ne na ci seen xel dal bu baax a baax mu ne yeesal nañ ndigal yi itam kon yéen waa daayira Mathmahou Norayni sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin .
ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mu ne di amati mbégte mu rëy a rëy ci seen taxawaay yéen Majmahun Nurayni mu ne dégg nañ kàddu yu baax yu bàyyi ko ci sëriñ Saliou Touré ba ci sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi toog mu ne dégg nañ kàddu yi bu baax a baax mu ne dolli ko nañ ci bànneex bu baax a baax ndax sëriñ Saliou mu ne sama wëllëre la bu ma teel a wëllërenteel ba mu ko fekkee ca daara ja mu ne foofee lañ amante wëllëre juboo lool déggoo lool mu ne bokk na ci ñi ko gën a yaakaarloo bokk na ci ñi ma gën a rafetloo njort mu ne benn bis ca daara ja mu ne ko dama gént mu nekk ci am néeg mbooloo ñëw fa mu di gis fa ñu simmi fa dàll yu baree bari mu ne noonu la ko sëriñ Saliou Touré waxee woon mu ne kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant sëriñ bi mu ne ndax moom mii doonu ci dara mu ne waaye nag sëriñ Saliou Touré dolli woon na yaakaaram mu ne refaloon na ak njortam tamit mu ne soññ ko it ci ak ndawam mu ne kon cant googu ma sant sëriñ Saliou Touré mi ngi koy yeesal di leen ko seereel mu ne yéen taalibe sëriñ bii ak nii ngeen def xasida yi ànd kook sëriñ Cheikh Touré mii di doomam ànd kook sëriñ Khalil Mbacke mii moom sëriñ Saaf sa mu ne sëriñ Khalil mii it xam ngeen nam demee ak sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu ne kon loolu na ngeen xam ne am na ci mbégte mu gën a rëy rëy mu ne ndax lenn lu mu ci beroon rek bu ma leen beree yéen mu ne ndax loolu mbégte mi mu ci am mooy du ko mën a xam mu ne bu ngeen àndee it ak Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mii di doomi Serigne Saliou Touré mu ne loolu it du xam nan lay mbég mi di toll mu ne ngeen wëlbatiwaat def seen seere sii ngeen seere jëm ci xasida yi ci Serigne Khalil mii moom dëgg la sama doom la waaye dama am ak moom wëllëre gu rëy ndax Serigne Saliou moo ñu boole woon ba boobu ba léegi bis bu xëyee day gën a gis waxtu wu ne ci Serigne Khalil lu ko neex ci moom lu gën a dal am xelam li gën a dolli yaakaaram mu ne yooyu nag bu àndee bu du neex a wax waaye ma yem foofu rek mu ne maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax mu ne na ngeen xam ne xolam seet na guy sama xel gën naa dal sama yaakaar it gën naa dolliku maa ngi ñaan nag noyyi gu ngeen noyyi suñ borom mii dafa gëddi ni na leen ci gën a gàttandoog tawfeex sëñ Tuubaa seen lépp yéwén di gën a yéwén di gën a yomb di gën a yemb di gën a barkeel jërë ngeen jëf na ñëpp tàll seen loxo bismillah bismillah yéen waa Majmahun Nurayni ne ñëpp tàll seen loxo nee leen amin
nee leen amiin te lu waay bëgg na ko fas ñaan gi buñ ñaanee ba noppi rek képp ku bokk Majmahun Nurayni ñu may leen ñu génn ndànk yeneen jëwriñ yi dugg agsi ak mbooloo mi insha allah rabbi jërë ngeen jëf bismillah